nan ngay régler sa problème yow mi nga xam ni bu ñu la envoyé image vidéo photo wala yu mel noonu ci sa WhatsApp du affiché ci sa galerie seetaanal vidéo bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi seetaan ci seen canal YouTube bii di Guèye Studio ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. ma lay fàttali ni su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go nga abonné ci chaîne bi da ngay bës ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner boo paree nga activer cloche notification bi am na ñetti option benn bi mooy aucune bi ci des mooy personnalisé bii mooy toutes les vidéos nag soo ko activer mooy tax vidéo bu ñu mën a dugalati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Guèye Studio dugal na vidéo bu bees lu ci nekk ci njariñ kenn bañ la cee jiitu te c'est gratuit doo ci fay dara te bokk na ci lii dundal seen bi dañu jàppale ci liggéey bi. bul fàtte tamit loxo bii nii jëm ci kaw mooy bouton j'aime bi boo ko cliquer nga aimé vidéo bi dina gën a dundal seen bi dina tax li muy jariñ mooy vidéo yi nekk ci seen bi YouTube dina koy defal promotion di ko suggérer ci yeneen vidéo yi te loolu tamit baax na kon mën ngeen koo jàppalee youtubeur bi kon nag ñi ngi leen di gërëm tamit ci partager bi ñi nga xam ni buñ seetaanee vidéo bi dañuy cliquer ci flèche bi ñu def partager bu ko defee ñu partager ko ci lu mel ni seen Facebook wala seen WhatsApp wala fu ñu ko mën a partager foo xamante ni keneen dina gis lien bi topp ko ba ci YouTube bi mu seetaan ko ci. ma leen di fàttali ni nag vidéo YouTube li ci gën ci youtubeur bi mooy nga seetaan ko ci YouTube bi mais boo ko seetaanee ci beneen plateforme yow sa aajo mën naa faju parce que di nga gis liñ ci doon wone mais loolu arrangé wul youtubeur bi defar vidéo am di ko dugal ci YouTube. te tamit am na yenn option yu ñu leen di wax léeg-léeg ma wax la dara ni la def naa ko ci description vidéo bi comme description bi mooy lii nii léeg-léeg ma def fi benn information boo xamante ni su fekkente ni dama laa wax mi ngi ci description bi wala benn lien bu ma fi collé boo seetaanee vidéo bi ci beneen plateforme bu dul YouTube wala nga téléchargé ko doo mën a am accès ci description bi lien bi ma fi def du cliquable. su fekkee dama laa wax tamit lu ma wax ci beneen vidéo ni la cliquer fiche d'information bi affiché ci kaw defal ko flèche bu dee yaa ngi ko seetaan ci beneen plateforme wala nga télécharger vidéo bi option boobu doo ko gis dafa nekkoon benn détail boo xam dama ni woon dinaa leen ko wax bu ko defee ngeen comprendre ko noonu. ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi ngeen ñi topp ak di partager vidéo yéen ñi nga xam daawu leen ko defit ñu leen di ñaan ngeen di partager vidéo yi ci seen Facebook wala seen WhatsApp ngeen koy dugal statut WhatsApp wala groupe yi ngeen ko mën a partager wala sax bu dee am ngeen compte WhatsApp personnel yoo xam ne war ngeen leen ko mën a partager. léegi nag li ñuy def mooy dañuy dem ak yéen ci vidéo tay bi comme ni ñu leen ko waxee li ko tax a jóg mooy dañoo jot naa message par WhatsApp jot naa tamit commentaire boo xam ni day laaj nan ngay régler problème bu ñu la envoyé message ci WhatsApp comme lu mel ni image photo wala vidéo message boobu boo ko liiree ba mu nekk ci WhatsApp bi di nga ko gis mais boo demee sa galerie image bi du fa affiché léegi nag tey loolu lañ leen bëgg a won nan lañ koy régler kon léegi dañuy ànd ñu dem seetaan te ñëwaat. léegi nag comme ni ngeen ko gisee nii ci écran téléphone bi am nañ fi ñaari WhatsApp boo xoolee bii GB WhatsApp la bii WhatsApp plus la léegi nag pour mu gën a leer dañuy jël image fii ci GB WhatsApp après ñu envoyé ko ci WhatsApp plus bu ñu ko xoolee ba mu affiché ñu ñëw fii ci galerie bi ñu xool ba xam mi ngi affiché bu fekkente ni affiché wul ñu won leen lan moo koy régler bu ñu ko régler ba pare ñu répété waat opération bi xool ba xam dina affiché ci galerie bi. kon ñu dem ñu dugg WhatsApp léegi ñu jël contact bi Guèye Studio léegi ñu envoyé ko benn image ñu xool léegi ñu xool ban image lañ koy envoyé ñu dugg fii léegi mën nañ koo envoyé image bi léegi ñu def envoyé léegi envoyé nañ ko ñu dem xool. comme ni ngeen ko gisee
message bi affiché na ci icône bi kon loolu mooy image bi photo bi ñu envoyé ñëw na ñu xool moo nekk ni waa ñëw na ñu téléchargé ko waaw kon leer na gis nga envoyé nañ ko mu ñëw léegi nag li des mooy dañuy génnaat ñu dem ci galerie bi ñu xool ba xam dina fa affiché léegi ñu dugg galerie gis nga yaakaar naa ni photo bi ñu envoyé ñëwul fii ci galerie bi pourtant envoyé nañ ko ba téléchargé ko mu taxaw bu ñëwoon moo waroon a nekk fii première position mais gis nga ni ñëwul kon nag léegi li ñuy def mooy ñu dem ñu régler problème boobu yow mi nga xam ne da ngaa am problème boobu boo duggee sa WhatsApp plus bi moo am problème bi ñu def retour boo duggee sa interface WhatsApp nii lay mel boo xoolee fii am na 3 points su fekkee comme WhatsApp bii nga yor bu dee GB la am na tamit yeneen yu koy def 3 barres yu tëdd lay doon mais bu dee WhatsApp normal wala comme bii ñuy utiliser day taxaw nii 3 points lay doon mais mu def 3 barres yu tëdd mu def 3 points li si am solo mooy yow bësal fii nii am 3 barres yi wala 3 points yi fii nii nekk en haut ci kaw à droite léegi ñu dugg boo duggee option bii lay tijji ko su fekkee WhatsApp normal la option bii du si nekk bii du si nekk mais yii si des dañ si nekk mais yii yépp yow daanaka pour l'instant intéressé wu la mais lii ngay xool paramètre ak nag version WhatsApp boo mën di yor paramètre bi boo defee 3 points yi dina fi nekk nga dugg paramètre léegi soo duggee paramètre nga xool compte confidentialité sécurité ak yeneen fii jërul ñu fii taxaw parce que defoon nañ ci vidéo ba won leen li fi nekk lépp nan lañ koy régler su fekkente ni vidéo boobu seetaana googu am na benn fiche d'information buy feeñ fii waaw foofu flèche bi di génn fiche boobu di fi génn boo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi ñu defoon ci nan ngay régler sa confidentialité WhatsApp li ngay bëgg mu feeñ ak li nga bëggul mu feeñ léegi nag li nga soxla kon mooy discussion fii ngay dugg pour nga régler li nga bëgg a régler ñu dugg léegi bu ñu duggee ñu xool lii moo ñu fi ñor parce que boo xoolee yii ci kaw thème sombre yooyu yëpp defe naa waxoon naa si mooy comme sama écran téléphone bi nii mu ñuule xam nga am na yoo xam ne day weex mais man bu ñuul bii laay def te moom laay digal ñëpp moo gën si ay bët mais yow fii moo la ñor visibilité des médias boo xoolee afficher les médias récemment téléchargés dans la galerie de votre téléphone léegi boo xoolee dafa désactivé te xam nga dafa waroon a activer lii mooy tax muy affiché ci sa galerie mais gis nga dañ ko désactivé kon li ngay def mooy gis nga fii ngay bës nga activé ko nii la war a mel léegi kon yaakaar naa ni problème bi réglé nañ ko léegi ñu tëj ci page bi comme ça bu ko defee li ñuy réglé ñu xool ba xam fonctionné na léegi dañuy delluwaat comme opération bi ñu defoon ci commencement bi moom la ñuy defaat dañuy envoyé waat benn image ñu xool ba xam léegi mën nañu jëlaat rek même image bi ñu jëloon ñu envoyé waat ko léegi envoyé waat nañ ko mu dem léegi kon ñu dem xool ba xam ñëw na ñu dugg xool ba xam message bi ñëw na dafa mel ni moo affiché nii ñu xool waaw message bi egsi na léegi téléchargé nañ ko moo nekk nii ñu def retour gis nga bii mooy bi ñu njëkkoon a envoyé deuxième bi moo nekk nii léegi nag li des mooy ñu dem ci galerie bi ñu xool ba xam ñëw na foofu léegi ñu actualiser galerie bi comme que dañu def ay réglage ok léegi ñu dugg waaw boo duggee gis nga leer na photo bi ñëw na léegi parce que problème bi réglé na boo xoolee xàmmee ngeen photo bi photo bu jaune la ñu bind ci Gueye Studio abonnez-vous waaw kon tamit waaw comme ni ñu ko defee ci photo bi ñu lay ñaan nga abonné su fekkee abonné go activer cloche notification bi aimé vidéo bi partager ko muy loo xam ne boo ko defee doo ci fay dara te dina baax ci ñun dinañu jàppale ci liggéey bi maa leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo incha allah jàmm ak jàmm ba beneen yoon